tal ci digg bi kenn ku ne jël li nga mom doom bol bi jël na lu mom tax na nak mu ñëw fi nga xamni moy fas ubu fa li nga xamni moy sal musculation ah sama gaay kon doom bol mo def lo ñëw nak di ko li nga xamni moy bol fitness waaw bol fitness kala musculation mu ngi foko nonu lu yombu def Je suis un peu plus de temps. Kon sama gaay rang muy abonné ak sa client tout droit sa musculation bi mo ngi non kon gis ngeen acca selem la le mess waaw ah normal la de waaw oh oh 3 14 Wow. Tay boy sen am ngeen problème de lay boy sen ñew lu Thank you.